par rapport ak li nga xam ne nii moom moo fi xew yéen ñëpp yéen a ko gisandoo man damaa nekk koo xam ne nii xëy na yàgg naa ci milieu bi waaye mosuma yàkkamti li nga xam ne nii moom laay def kon su ma amee surprise bi du ma bett parce que dama gëm ne maanaam boo nekkee ndaw nekk ci yoon di liggéey soo ko gëmee yàgg lu mel nii dina la dab. mooy loo xam ne yàgg nga ko xaar c'est innovation. waaye yàgg naa ko xaar parce que nit maanaam en tant que artiste booy liggéey aussi war ngaa mën a def lu tax producteur wala koo xam ne ni tey jii borom daraja la soxla la war laa mën a jëmmal li nga xam ni mooy li ngay def loolu yàgg naa ko xaar parce que xam naa li ne si man quoi. ginnaaw loolu lan mooy sa taxawaay bi ginnaaw am nga convention signature boobu lan mooy sa taxawaay bi. waaw premier taxawaay bi rek mooy que ñu respecté li nga xam ne nii moom lañu xaatim ci li nga xam mooy contrat yi muy man muy di producteur bi te yaakaar naa loolu noonu kenn ku ci nekk dina ko respecté ndax li tax ñu war ko respecté mooy que kenn ku ne dafa am cër boo xam ni da nga koy delloo sa morom nga pour mën ko satisfaire waaye premièrement man dama war a gën a wone sama bopp par rapport ak suma qualité de liggéey bi nga xam ne moom waa ko doon liggéey war am na valeur mais war naa ko gën a mën a yokk parce que moom am na lu mu gis si man mais am na leen loo xam ne xëy na mu ngi doon nelaw si man tey war naa ko mën a yee ànd ceeg ñi nga xam ne ñoo ne sama ginnaaw. ginnaaw innovation bi nga xam lan ngay xaar ci yeneen artistes yi nga xam ne ñu Kër Massar yoo xam ni peut-être lii daan nañ ko ban message fort ngay lancé. waaw man li may lancé mooy su may mbokk artistes yi ndax artiste du ndaw mais li ñuy wax rek comme lu ko Pape Sakho waaye sànq ci kàddoom maanaam ndaw boo nekk di liggéey bul yàkkamti sa yoon defal li nga war a def boole ci aussi di déglu ñi nga xam ne ni tey jii ay kilifa lañ ñoo xam ne tamit am nañ expérience yi ñuy def ngay partager ak ñoom bul xeeb kenn parce que kenn ku ci nekk am na loo xam ne mën na la ko apporter loolu noonu ma koy bàyyiloo ñi nga xam ne mooy sumay frère. Bonsoir à tout le monde. Je m'appelle Max. De mon frère Moussa Diop, PDG de Max Production Africa, un label de production internationale qui fait de la musique et de la sport. On est venu aujourd'hui assister à la signature parce que c'est un artiste qu'on a vu, c'est plein de talent et qui nous a beaucoup séduit. Donc on avait déjà parlé avec son manager pour un contrat de 3 ans et voilà aujourd'hui c'est venu pour qu'on puisse faire la signature. Comment comptez pour l'accompagner? Bon, l'accompagnement se fait avec un album suivi de 2 titres après vers la fin du contrat, suivi d'un autre clip vidéo pour terminer le contrat en beauté. La durée c'est pour 3 ans, 6 mois de production au niveau national, 6 mois de production au niveau international. Maintenant, au moment où il sera de retour au Sénégal, on lui fait 2 autres morceaux, suivis d'un clip vidéo pour assister à la fin du contrat. Beaucoup d'opportunités sont attendues. Oui, beaucoup d'opportunités sont attendues, comme des voyages au niveau national, au niveau Afrique et au niveau international en Europe. C'est ce qu'on a signé avec nos partenaires d'ailleurs. Quel appel à vous lancer à Bigel, le message fort que vous voulez nous adresser en tant que compositeur? Bon, aujourd'hui, on est content le fait de venir ici à Kër Massar et qu'on a vu que des hommes politiques sont venus même lui prêter main forte. Donc c'est une très grande satisfaction envers la signature qu'on vient de faire avec lui. Merci. Tout le monde, je suis Youth Thérèse Flore, à l'état civil, je suis camerounaise, manager d'artistes depuis 8 ans, près de 8 ans bien sûr. Aujourd'hui, si je suis au Sénégal, c'est pour soutenir et porter main forte à mon artiste Bingle Jolof. Comment avez-vous fait pour découvrir cet oiseau-là qui est Bingle? Je l'ai découvert au sein d'une association qui nous lie. D'ailleurs, je la représente ce soir, AMA, Association des managers et agents d'artistes au Sénégal. Ça, c'est une belle ville. Hein. Bon, je peux dire que c'est une ville actuellement parce que il y a des choses incroyables ici que j'ai découvert. Et la première chose incroyable que j'ai découvert, bien sûr, c'est mon artiste Bingle. Mais qu'est-ce que vous êtes sur Bingle? D'abord, il chante bien, c'est un talent caché. Il a pas mal de potentiel et je pense qu'avec lui, on peut faire beaucoup de choses au Sénégal, en Afrique et dans le monde entier. Comment comptez-vous l'accompagner par des messages importants? Je compte l'accompagner comme tout le monde. Hein. Bon, d'abord, parce que j'aime mon artiste, j'aime ce qu'il fait. Donc j'aime sa musique et je pense qu'on va promouvoir l'artiste, le talent de l'artiste et puis ce qu'il fait hors du pays. Voilà. C'est près de l'amener à Cameroun. Oui, bien sûr. Je
je prévois cela avec le producteur. Donc, c'est dans les archives. Ce qui est sûr, ça vient. Bon, vu que l'artiste d'abord, il est hyper, c'est par le talent de l'artiste que j'ai connu le producteur. Donc, je pense que s'il a décidé aujourd'hui de nous accompagner, c'est parce qu'il a vu quelque chose de bien, quelque chose de créatif au sein de cet artiste. Et l'espoir renaît avec manager, avec ses producteurs. Effectivement. Oui, ça renaît parce que petit à petit, l'oiseau fait son nid. Je pense que si déjà, comme il a si bien dit tout à l'heure, il y a des hommes politiques qui sont venus le jour de la conférence, ça veut dire que on peut voir qu'il y a quelque chose de bon qui arrive. Donc, restez calme, ce qui est sûr. À nous revoir. Et puis...